bind bi tey dañuy leeral charte yi sharia islamiya teg ci képp kuy fas am njaay naka la war a mel, charte yi tax nit sañ a jaay njaay mi fasu doon lu mën a wéy walla mu jënd lam jëndante lam jaayante ba jënd ko it doon lu fasu doon jëf ju mën a wéy sharia nangu ko. waaw leeral gi nag tey dañu koy teg ci benn xasida, dañuy indi ay bayit ci xasida goo xam ne ki ko doon way mooy sunu sëriñ Abdurahman Abdul Quddus xafidahu llahu wa raa. xasida gi mu leeral ci attey jaay ak jënd, leeral ci attey jaay ak jënd rawatina charte yi sharia islamiya charte ci képp kuy fas am njaay, yaa xam yow mi jaay nga wala yow mi jënd. leeralit charte lépp lu ñuy jaay pour njaay mi doon lu fasu lu wér ci lislaam, ana charte yi, naka noonu njëg gi ngay jëndee ay charte moom it. muy bayit yu am solo leeral masala mu am solo mu war a yitteel ñëpp, ngir la ñu waxoon jaay ak jënd moom man ngaa wax ne ñëpp la ay atteem yitteel, ndax ñëpp a koy soxlawoo. ni ko sëriñ bi waxee ci njëlbeenu xasida gi tàmbalee ci xaqun ala mukallafin an yaclama axkaama baycin wa shira fastafhima. nee na xaq la ci bépp mukallaf mu xam attey jaay ak jënd. kon boo ko xamee alhamdulillah, boo ko xamul na nga ko laaj jéem koo xam. li annahu la budda lil mukallafi min xaajatin ilayhima fal taarifi. nee na lu mënta ñàkk la ci mukallaf mi mu xaajoo jaay wala mu xaajoo jënd. looloo tax lu yitteel la bépp mukallaf rek at yi ñuy bëgg jàng ci jaay ak ci jënd, nit ki mën cee jëflante sàmm wanteeg li ko ci sharia islaamiya jàngal bañ a wàcc yoon wi. kon xaqun ala mukallafin an yaclama axkaama baycin wa shira fastafhima li annahu la budda lil mukallafi min xaajatin ilayhima fal taarifi. mu tekki ne wal qasdu tabyiinu shuruuti alcaaqidi summa almabicaati biduni zaidi. nee na lim jublu ci bayit yi mooy leeral charti alcaaqid mooy kii fas am njaay. loolu buñ ko waxee day dugal ñaar, mooy jaaykat bi ak jëndkat bi, ku mu ci ñoom ñaar rek aaqid la. summal mabiyaat bu ca noppee mu leeral charte yi ñuy jaay, lépp lu nit sañ a teg di ko jaay ana lan ak lan la ca sharia islamiya charte ngir njaay mi doon lu wér doon lu fasu. loolu rek la jubloo leeral. fi sixati inciqaadi baycin an yakun caaqiduhu mumayizan aya fatin falbaycu min di sigarin aw di sakar aw di junuunin saaxi gayru muctabar. nee na bokk na ci charte yi tax am njaay fasu te wér, bokk na ci charte yi tax njaay mi fasu doon njaay mu wér sharia nangu ko. li ci njëkk an yakuna aaqiduhu mumayizan, kii fas njaay mi te mooy kii jaay ak kii jënd, ku mu doon ci ñoom ñaar mu doon mumayiz, ku ràññee, ku ànd ak xelam ràññee. loolu moo ñuy jàngal ne ku ràññeegul, moo xam daa ndawe lool, xale bu xamagul dara, am njaayam wérul, am njënd mit wérul. rawatina lam jaay wala lam jënd di lu am solo. xale bu amagul xel, ràññeegul, jaay lu am solo, lu cher, wala mu jël alal ju takku jënd dara, ku ne xam na ne njaay moomu wérul, ndax sharia islamiya ay atteem ki muy waxal, ki ay atteem di dal ci kawam mooy ki am xel, ki ràññee. kon ku ràññeewul ngir ak ndawe
ku ràññeewul ngir daa màndi ku ràññeewul ngir ak ndof danañ ñëw ci at yooyu waaye ñu njëkkee ci ndaw li kon ndaw lii matul mukallaf daal fuqahaa yi dañ ko def ñaari xaaj am na ndaw lu matugul mukallaf waaye nag am nam xel ràññee na kooku sañ naa jaay sañ naa jënd rawatina bu ca amee ndigalul ay kilifaam mu def ndaw loo xam ne nag ràññeegul xàmmeegul kooku moom bu jaayee wala mu jënd njaay moomu dara ci kontewul njaay mii wala lii mu jënd nii dara kontewu ci lu dul rek lu woyof la xale bu ràññeegul dara waaye mën naa jënd tàngal mbiskit yu ndaw ndawaan yooyu nga xam daanaka jarut lu am solo yooyu moom lu ñu jéggale la ci waxi lenn ci borom xam-xam yi te mel na ni it dëgëral wax jooju mooy li jamono laaj mooy li maslaha amma laaj kon daal ci gàttal bayit bi charte bi njëkk ngir am njaay fasu mooy kii fas njaay mi na doon ko ràññee kii fas njaay mi mooy kan mooy jaaykat bi mooy jëndkat bi waaw bu dee daa ndawee matugul mu kalaf waaye ràññee na xàmmee na mën naa jaay mën naa jënd bu dee xàmmeegul ràññeegul la muy jaay di lu am solo njaay moomu kontewul ay mbokkam dañoo am sañ-sañu ñëw xàcc lii mu jaay wala lii mu jënd buñ ko bàyyee mu wéyit bu waa dëgg-dëgg ñoom ñoo jaay ay kilifaam ki nga xam ne it daa màndi daañ ci ñëw borom xam-xam yi am nañ ci wuute waaye li gën a wér moom it kii màndi ba tàggoog sagoom xàmmewul dara am njaayam akum njëndam dara kontewu ci kon fi sixatin iqaadi bayin an yakun aaqiduhu mumayizan aya fatin charte bi mu njëkk jàngale ci charte yi tax am njaay wér doon lu fasu sharia islamiya nangu ko mooy kii fas njaay mi te bu ñu waxee kii fas njaay jaaykat bi la jëndkat bi la ku mu doon ci ñoom ñaar na doon mu may gis ku ràññee ku am xel ràññee loolu moo ñuy xamal ne ndaw lii matagul mukallaf waaye am xelam ñor na ràññee na rawat na am na ndigalul ay kilifaam ci li muy def kooku sañ naa tasarruf ci alalam sañ naa jaay sañ naa jënd njaay maag njënd ma doon lu wér lu lislaam nangu ndaw lii nga xam ne nag moom am xelam ñorul amagul dara ci xel kooku am njaayam am njëndam dara du ci fasu dara du ci wér ni mu ko indee boo demee ci al-Qurashi sharhu Qalil rahmatullahi alayhima lu mel noonu la indi jaaykat bi jëndkat bi ku mu doon ñoom ñaar na am ak tamyiz mën a ràññee waaye ku ràññeewul dara moo xam ak ndawee ko waral wala ak ndof wala xëm moo xam ñoom ñaar ñëpp la kii jaay kii jënd lépp la dal wala kenn ci ñoom ñaar njaay moomu fasuwul wéru masala yu mel nii nag wuute yi boroom xam-xam yi da ciy bari lool mënuñoo topp liñ ci indi ci wax yépp te loolu sax du jariñ waaye liñ jàpp ne mooy li gën a wér gën a digg doomu ci tomb bii mooy lii ñu wax ndaw li doonte kàllafewul waaye ñor na ràññee na am njaayam ak njëndam wér na bu dee xamul dara nag kooku bu jaayee wala mu jënd dara wéru ci mu def nag yu ndaw ndawaan yi nga xam ne xale yi dañ koy soxlawoo jamono ju nekk te lu ñu tuuti tuuti lu ñu ñàkk ràññee mën nañoo waaxu dem ci bitig ba jënd tàngal wala yeneen yooyu xale yi soxla léeg-léeg sax mag yi kër gi ñoo leen di soxlawoo yónni yu mel noonu ñuy dem ak a ñëw yooyu moom bu ko xale jëndee njaay mi wala njënd mi wér na doonte nekkut lu war bu neexee ay kilifaam ñu delloo loolu mu jënd loolu tax mu indi bayit boobu muy charte bu njëkk bi aji fas njaay mi
te buñ ko waxee jaaykat baa ngi ci biir jëndkat baa ngi ci biir ku mu doon ñoom ñaar na doon koo xam ne ku ràññee la. mu gën a leeral loolu ci bind bi ci topp wax ne fal bayu min di sigarin aw di sakar aw di jununin saaxi gayru muctabar. képp koo xam ne ràññeewul ngir daa ndawe wala daa màndi wala daa am wérdi xel njaay moomu kontewul. waaw xam nga nit bu dee ràññeewul te am alal moo xam ab dof la wala koo xam ne sax àggul ci dof waaye ab yàqkatu alal la ab nooskat la di dépassé lu jaaduwul ak yu mel noonu kooku lislaam du ko bàyyi muy pasare alal nam ko neexe. day am kilifa goo xam ne moo koy yiir di saytu alalam. waaw moo tax ku mel noonu saa bu jëndee wala mu jaay ca kilifaam googu la ñuy dellu rek bu wéyalee njaay ma mu wéy bu ko firee it ñu xàcc delloo loolu mu jaayoon wala loolu mu jëndoon. mu tekki ne wa shartu fi luzumihi an yarshuda bi tawihi min duni mahjurin bada. waaw njaay mi léeg-léeg day wér waaye nag du war. moo tax bu ab safihu kii dese di yàq alal ba boole nañ ko ku koy saytu ci wetu alalam ku mel noonu bu jaayee wala mu jënd mën naa wér waaye nag warul. kilifaam gee daal nga xam ne mooy saytu alalam bu ko wéyalee alhamdulilah mu wéy bu gisee ne lii jaaduwul wala doonul lu am lu koy jariñ mu firi ko it ñu firi ko rek. loolu tax mu ne charte bii tax njaay mi doon lu war kii jaay na doon rachid ku ñor ku mucc ci ak dese kon bu mu doon mahjur koo xam dañ koo yiir ci alalam wala ku ñu forcé koo xam dañ koo forcé jaayloo ko wala ñu forcé ko jëndloo ko foofu it njaay ma amu fa place. waaw léegi ba mu demee ba dellu ci sagoom ci coobaree boppam ci teeyu bakkanam gis ne lii mu jëndoon lii ñu forcé woon ko jëndloo ko wala mu soxla wala mu wéyal njënd ma bu boobaa ci lay door a wéy waaye bu gisee ne déedéet da koy delloo dañ koy delloo. bu dee jaay ma it kazalik. waaw lu dul nag koo xam ne moom sharia ko forcé koo xam ne yoona ko forcé masalan ku bëri ay bor la dencul ci alal lu mu mën a faye ay borom waaye bëri na ay bagage yoo xam ne mën na koo ñàkk te du yàq dara ci dundam yoo xam ne sharia da koy forcé bu bëggee bu bëggul jaay bagage yooyu ngir fay bor ya ku ñuy sisir la. waaw forcé googu moom taxul ñu naan forcé njaay moomu day doon njaay mu wéy day doon njaay mu war. moo tax mu ne wa shartu fi luzumihi an yarshuda bi tawihi min duni mahjurin bada kadaka mukrahun fa laysa yalzamu illa ida akrahahu shar'u fahamu mislu qadaihi li daynin summa ma ashbahahu fa daaka tawin qad sama. kon daal njaay mi ma ne kon balaa muy ñëw ci charte marchandise mii ñuy jaay yan charte war a daje ngir ñu mën koo jaay mu doon jaay mu wér ci sharia islamiya ak njëg yi ñuy jëndee charte yan ak yan a war a daje ngir mu mën a nekk njëg ñu mën koo joxe jënd nangam daa njëkk jàngale charte jaaykat bi ci boppam ak jëndkat bi. ndax njaay moom ñaar rekk la al aaqid ak al mahqudu alayhi. al aaqidu mooy al baa'i'u wal mushtari kii jaay ak kii jënd. al mahqudu alayhi mooy as-samanu wal musman mooy njëg gi ngay joxe ak lii ngay jënd. léegi al aaqid jaaykat bi jëndkat bi ngir njaay mi wér charte bi mooy na doon ku ànd ak xelam na doon ku ànd ak xel ku ràññee. loolu moo ñu xamal ne kii ràññeewul ngir daa ndawe xamagul dara walla daa màndi walla day ab dof walla mu xëm kooku am njaayam wérul am jëndam wérul. moo tax mbir mi nekkul ci mat mukallaf ak bañ a mat mukallaf
xale bi doonte matugul mukallaf waaye ràññee na sañ naa jaay sañ naa jënd mu wér. bu dee nag ràññeewul ngir wér di xel la moo ko gaar walla daa xëm walla daa ndawee ba xàmmeegul dara kooku am njaayam akum jëndam dara du ci wér. lu dul xale bu ndaw bi walla sax ki am wér di xel waaye la muy jaay ak la muy jënd du lu am solo. masalan dem na ca boutique ba jënd ndox mu naan walla jënd benn tàngal mbiskit ak yu ñàkk solo yooyu buñ delloo ci wuutey borom xam-xam yi dañuy fekk ne li ci gën a digg doomu li ci gën a nekk maslaha amma mooy jaay yu mel noonu doonte kay jaay kay jënd doonul ku ràññee ngir ak ndaweem walla ngir lu gaar cim xelam loolu moom day doon jaay moo xam ne mu wér la ànd ak doonu gul lu war bu ay kilifaam ñëwoon ne dañuy firi njaay mi it dañ koy firi. beneen charte bi mooy ki jaay walla mu jënd na ko def ci coobarey boppam. képp kuñ forcé jënd loola walla ñu forcé la jaay loola njaay moomu wérul. waxuñu ki nga xam ne moom yoona ko forcé di jaay ay bagaasam koo xam ne yoona ko forcé di jaay ay bagaasam ngir ay àtte yu dal ci kawam loola taxul ñu naan forcé loolu moo ki jaay ci coobare boppam ci teyu bakkanam ñoo bokk àtte. kon defe naa ne mën nañoo taxaw foofu tey te yaakaar naa ne leer na mooy képp kuy jaay walla ngay jënd charte yaa ngi noonu. léeg-léeg nit ñi laaj di jaay dara ab góor jigéen ñëw bëgg a jënd loolu dara nekkut ci góor jigéen sañ nga koo jaay comme sañ ngaa jënd ci moom. ki dul ab jullit sañ ngaa jënd ci moom sañ nga koo jaay. buñ àggee ca charte marchandise ma daañ fekk ne am na yenn yoo xam ne am na ñu ko sañu la moom. waaw lu mel noonu moom doo ko sañ a jaay nit dafa am ci mbir yi loo xam ne ki koy jënd sañu ko moom yooyu daañ ca àgg insha allah waaye daal pour nga mën a jaay kii jënd ci yow walla nga bëgg a jënd ka ngay jëndee ci moom jullit la ak du jullit ku baax la ak ku bon la ba ci borom ñaari tur yi la yu mel noonu loolu dara nekkut ci sañ nga koo jaay sañ ngaa jënd ci moom. charte yi rek mooy na doon ko ànd ak xelam ràññee te jaay mi jënd mi doonut loo xam ne luñ ko forcé la bëgg ko defloo te moom bëggewut ko noonu dañ ko forcé rek. ginnaaw loolu mu indi charte yi war a dajee ci li ñuy jaay ak li ñu koy jëndee muy juróom-ñaari charte yoo xam ne yépp war a daje ngir marchandise mi dagana jaay ci sharia islamiya njëg gi it dagana jëndee dara. loolu dañ koy tënk indi juróom-ñaari charte yi beneen yoon ñu gën a taxaw ci bépp tomb bu mat a taxaw ak ay teqantal ak leeral yu ci aju. moom la wax ne wa sab'atu shuruuti lil mabii'i ubiinuha li aaqilin rafii'i awwaluha tahaaratu nafsi fala yubaaxu qul aynu najaasati wala kadaaka kullu mutanajjisin asur tathiiruhu ka najisi zayti i'tabir والثاني أن يكون شيئا ينتفع به وإلا لم يجوز فلتتبع وثالث عدم نهي بيعه فلا يجوز بيع كلب نبه والرابع اقتدارنا عليه لا كمثل رق آبق كلا ولا وخامس كون المبيع ملكا لبائع لا تشككن شكا وسادس يا صاح أن يقرر ملك المبيع للذي قد اشترى فليس بيع مصحف ومسلمي لكافر بجائز بل حرمي وسابع كون المبيع علم لوجه إجمال وتفصيل سما والشرط في الثمن والمصمون لا تبالي باللهو تلاقي أملا من جروم ñaari charte moo war a dajee ci lu ñuy jaay bi njëkk na doon jëmm ju laab
lu ñuy jaay lu nekk rek na doon lu laab kon jëmmi sobe loo xam ne jëmmam sobe la loolu duñ ko jaay ci sharia islamiya. ñaareel bi lépp loo xam ne daa sobewu jëmm ji du sobe waaye sobe da cee gaar jaxasoog moom ba mënatuñ koo laabal loolu it duñ ko jaay lu mel ni diwlin gu sobe dem. loolu mooy sartu bu njëkk bi kon na doon lu laab ci jëmm bu dee sobe la wala mu sobewu ba kenn mënatu koo tàqaleeg sobe duñ ko jaay. beneen charte bi mooy mu doon luñ mën a jariñoo loo xam ne kenn mënu koo jariñoo mutlaqan du luñ mën a jariñoo wala du luñ mën a jariñoo ci anam gu sharia nangu loolu it dagunu la jaay yooyu daañ ci ñëwaat ci gën a yaatal. ñetteel bi mu doon lu ab yax ab nasu rotul di tere ak jaayam lu mel ni kalbu ab dawkat yax muy xadis bu wér daa tere jaay ko moo tax yu mel ni kalboog xinziir rek yu mel noonu ab jullit du ko jaay ak xamru sàngara ab kalbu maanaam mooy ab dawkat ab xaj wala mbaam xoox sàngara ak yu mel noonu yooyu jaay ko daa xaraam. kon ñetteelu charte bi mooy bu mu doon luñ tere ku ko jaay ci sharia islamiya mu jox la misaal ne la du dagan ñu jaay ab kalbu. ñeenteel bi na doon loo xam ne sag man-man maanaam am nga ci kàttan boo ko jaayee mën nga koo jox ki ko jënd waaye sa alal ja sànku réer mënoo koo gis wala sa alal ju keneen teg loxo mënoo cee jot loolu mënoo koo jaay. alal joo xam ne nekku fi boo ko soxlaa mënoo cee jot wala xamoo fu mu nekk ci xaal boobu du dagan nga di ko jaay. juróomeelu charte ba mooy li ngay jaay yaa ko moom kuy jaay lu moomul loolu la fuqaha yu tuddee bay'ul fudul yi daañ ci ñëwaat ci gën a yaatal waaye bokk na ci charte yi kiy jaay daal na moom lii muy jaay. juróomeel bi loolu mooy juróomeel bi juróom-benneel bi mooy lii ngay jaay ki nga koy jaay na fekk sañ na koo moom. kenn sañu la jël ab jullit di ko jaay ab yéefér ba jënd ak jaay jaam di xew kenn du jël jaam boo xam ne jullit la di ko jaay koo xam ne ab yéefér la loolu daganul. wala kaamilu alquran masalan nga di ko jaay ab yéefér boo xam ne amul te benn yitte lu dul doyadal alquran naqaral ak ñaawal jullit ñi moo ciy jubluwaayam loolu du dagan. juróom-ñaareel bi mooy li ngay jaay yow xam nga ko bu mu doon loo xam ne masalan yaa ko moom waaye gisoo ko xamoo nu mel xamoo nu toll da nga koy jaay ci ak lënt ci xarar loolu daganul. kon na doon luñ xam moom li ngay jaay yow mi jaay da ngay xam kay jëndit xam xamin wu leer. loolu mooy juróom-ñaari charte yi ñu waxaat ko ci gàttal lépp luñ teg bëgg koo jaay na doon lu laab kon bu dee jëmmi sobe wala lu sobewu ba mënatuñ koo laabal daganu la jaay. na doon luñ mën a jariñoo lu amul benn njariñ wala ku koy jariñoo it ci lu xaraam ci lu sharia xaraamal nga koy jariñoo waaye mënoo koo jariñoo ci lu sharia daganal daganu la jaay. ñetteel bi li ñuy jaay na doon loo xam ne sharia terewul ku ko jaay lu mel ni ab kalbu ab xaj. ñeenteel bi na doon loo xam ne jekku nga ko ba mën nga koo jox ko jënd teg nga ci loxo mën nga ko jox ko jënd boo ci lottee du dagan nga jaay ko. juróomeel bi li ngay jaay na fekk yaa ko moom. juróom-benneel bi na fekk ki ngay jaay sañ naa moom li nga ko bëgg a jaay. juróom-ñaareel bi yow miy jaay xam nga kii jënd xam na marchandise mi leer na ci yéen ñaar ñëpp. gis nga juróom-ñaari charte yi dafa war a doon ci marchandise mi ñuy jaay waaye war a daje ci njëg gi ñuy jënde waaw li ngay joxe ngir jënd nangam da ca gën a siiw ci jamono ji mooy xaalis waaye mën ngaa jël lu ne comme nañ ko waxe woon jëndee ko leneen. lii ngay joxe daal muy asaman njëg gi charte yi juróom-ñaari day dajee ci moom nga door koo mën a jëndee dara.